mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indil seen xibaar météo ANACIM mi ngi jot a yëgle ci suba ngelaw gu fort goo xam ni moom lañ doon xaar biir géej ci gox yi nga xam ni ñoo nekkee ci diggante Mbour jàpp Banjul muy Petite Côte bi ngelaw goo xam ni dina weesu ñeent fukki kilomètres waxtu bu ne te incha allah doon na fa desandi ba juróom-ñeenti waxtu jot ci guddi gi donc bu loolu weesoo nag après dinañu mën a retrouver ay conditions yu normal daanaka looloo newoon xibaar bi gën a fës nag mbokk yi mën nañu wëyax animation satellite bi gis ni incha allah bu guddi jotee dinañu nemmeeku asamaan soo xam ni dina leer ci lii ëpp ci réew mi te looloo nar a wëyandi incha allah ba ëllëg ndax lu dul léeg-léeg ay niir yu néew yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci yenn pàcc réew mi ngelaw goo xam ni dina jugee boori bët gànnaar wala ci guddi gi ak boori penk incha allah ëllëg ci digg bëccëg ak comme niñ koy gisee tamit léeg-léeg ngelaw goo xam ne dina xaw a laalaale jugee géej laalaale daanaka gox yi nga xam ne ñoo féetee ca boori géej googu prévision guddi tey ji incha allah liñ ciy gis te mu gën cee fës mooy que ni gox yi nga xam ne ñoo féetee ca boori géej gi bu ñu xoolee température yi dinañu desee kawe foofee ndax ci guddi gi jàpp ëllëg incha allah ci fajar ay température yu narul te weesu ñaari fukki degré lañ fa nar a nemmeeku ci lii ëpp dinañu gis ni ñaari fukki degré ak juróom-ñeent incha allah la ñuy yaakaar ca boori Ziguinchor ak Sédhiou fekkaat ko incha allah ca boori Ndakaaru jàpp sax ba boori Louga waaye ca Ndar moom incha allah température bi gën a néew lañ fa nar a nemmeeku te dina toll ci fukki degré ak juróom-ñett bu ñu xoolee nag lii des ci digg réew mi jàpp sax ba boori penk température yi dinañu gën a kawe tuuti ndax ñaari fukki degré ak ñaar ñu ngi koy xaar incha allah ca gox yu ci mel ni Diourbel ñaari fukki degré ak ñett ca boori Matam waaye ca Linguère Tambacounda ak Kédougou température yi foofee lañ nar a gën a kawe ñaari fukki degré ak juróom ñu koy xaarandi ci gox yi ñu njëkk lim waaye jàppale ni nag ca Kédougou tamit dinañu nemmeeku ñaari fukki degré ak ñeent ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar ak asamaan soo xam ni incha allah dina leer ci li ëpp asamaan su leer googee nag incha allah lañ nar a nemmeekuwaat ëllëg ci digg bëccëg ci lii ëpp ci réew mi bu ñu mëntee wax sax bu ñu mënut a wax sax réew mi yëpp ak ay température yoo xam ne comme ni ngeen koy gisee ci naataal bi dinañu gën a kawe ci boori bët saalum réew mi waaye tamit cëpp meeg ndax ay température yoo xam ne lu mu néew néew dinañu toll ci ñeent fukki degré dinañ ko nemmeeku ci gox yooyee ak ñeent fukki degré ak ñaar température bi gën a kawe ñu nar koo amee incha allah ca diggante Tambacounda jàpp Kédougou bu ñu xoolee tamit ñeent fukki degré dinañ ko fekkaat incha allah ca boori Louga ca daanaka digg réew mi waaye tamit ay température fanweeri degré ak juróom ñeent dinañ ko nemmeeku ca digg réew mi toujours diggante Fatick jàpp Diourbel bu ñu xoolee nag gox yi nga xam ne ñoo féetee ca boori géej température yi dinañu xaw a wàññeeku desee kawe bu ñu koy méngaleeg lii des ci réew mi fanweeri degré ak ñeent ca Thiès fanweeri degré ak ñaar ca Mbour waaye ca Ndakaaru dinañu nemmeeku ñaari fukki degré ak juróom-ñaar mooy température bi nga xam ni moo nar a gën a néew ëllëg incha allah te dinañu wéy di ko nemmeeku ca Ndakaaru ci noonee nag incha allah mbokk yi ñu leen di fàttali ngelaw goo xam ni ngelaw bi nga xam ni moo nekk biir géej te daanaka boori Mbour jàpp Banjul muy Petite Côte bi la nar a intéressé incha allah te dina fa desandi fii lekk juróom-ñeent waxtu jot ci guddi gi donc bu loolu weesoo nag mën nañu jàpp ni ngelaw gi dina xaw a fort tuuti ndax mooy waral ñu mën koo yëg incha allah ca gox yi nga xam ne ñoo féetee ca boori géej ci diggante guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar waaye tamit asamaan soo xam ne incha allah dina leer ak ay tàngoor goo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax ëllëg ci boori bët saalumu réew mi waaye tamit ca penku réew mi lii nag moo newoon seen xibaar météo mbokk yi di leen ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi ngeen xam ne ñoo dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam